ربي بما يسره حسن رجاء بجاه قديم لله خالجا. sëñ Mouhamadou Lamine nee na bi nga xamee ne mbirum Serigne Touba nag daa gën a yokk ginnaaw tukkib géej gi mbirum donga yi tamit kenn mënta misaal tolluwaay bi loolu nag dafa yëngalaat xoliwaay iñaan yi ñoom it ñu daal di jóg delloo buum ca boy boy ba fas yéene waat rek dox ay jéego ngir jaxase Serigne Touba ak tubaab yi ba mbir ma sax mujj ci ñu yabal ab armée ca Daaru Marnaan ci kër Serigne Touba. sëñ Modou Lamine nee na li waraloon armée boobu ñëw Daarul Marnaan rek mooy jaraaf ji nga xam ne moo toogaloon tubaab yi ci gox boobu Serigne Touba nekkoon daa wax tubaab yi ne leen Ahmadou Bamba de waaj na bu wut ay arme te jekk na ngir dal seen kaw waaye man de bu ngeen ma wutalee ay soldaar dinaa jëflanteeg moom loo xam ne di ngeen ci teg seen bët. bi waa ji waxee loolu tubaab yi ñoom it ñu dëppoo ak moom ci loolu wutal ko lim soxla te dañ koo def ci kaw gi nii rek waaye ci dëgg-dëgg sax taxul ñu gëm li leen waa ji wax ci sëriñ bi. ci noonu nag ci lañu convoqué mboolem buur yi fi nekkoon diggante Kajoor ak Bawal ak Siin ngir ñu ànd ak waa jooju dem Daaru Marnaan waaye buur bi nga xam ne nag moo nekkoon buurub Siin di Kumba Ndoofeen Juuf moom dafa wuute woon ak ñoom xalaat ci lii ñu bëggoon a def te it moom moo leen gënoon a rafet njortu gën leen a rafet lu mu fas ci Serigne Touba amoon na sax yeneen buur yoo xam ne seeni xol Serigne Touba la àndaloon te buñ gisoon lu ko jar dëgg-dëgg moom la ñuy àndal waaye duñ ànd ak tubaab yi. sëñ Mouhamadou Lamine nee na ñi doon gëstu ngànnaay yi tamit biñ ñëwee ci kër Serigne bi bañ xoolee gisuñ dara ci lañ leen waxoon taalibe yu ñu gis Daaru Marnaan it amul kenn ci ñoom koo xam ne am na jeexiti mer wala kanam gu ñëgg lañ fa gis foofee ci Daaru Marnaan daal mooy ak dal gu yéeme ci taalibe yi ak kanam yu belli nekk ci mbégte ñoo xam ne sax dañoo mel na ñu nekk ci feet ngir seen col yu rafet ñu daal di xam ne nag ki leen joxoon xibaar bi lim leen wax dara amu ci. buur ya mu àndaloon it ñoom ñëpp ñu am ci kersa lool ñu daal di wàññeeku ànd ak réccu lool yàlla na leen yàlla fay kenn ku ne ci ñoom la doonoon yéeneem. Serigne Touba moom mi ngi ànd ak xol bu yaatu ànd akuk dal ak xel mu dal di leen dalal naan leen na seen xol sedd te ngeen xam ne dara du xew xat sax du fi damm. sëñ Mouhamadou Lamine nee na ca jamono yooya fekkoon na Serigne Touba génne woon dog boo xam ne moo ko taalif daal di wax ne dog wii de bu armée bi ñëwee bu ngeen ko jàngee dara du xew. mu ne dog woowu nag ak xasida la gu Seexul Xadim tënkee ñaari turi yàlla yi di rahmaanu ak rahim muy xasida ak rabbi bi maa yashrahu al adhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na am na kenn ci mbokk yi ku ñuy wax Muhammad ibnu Ahmad ibnu Ali al Yaqubi ñu gën koo xam ci Muhammad Touba moomu nee na nettali na ma ne bi Serigne Touba génnee xasida ak rabbi bi ma yashrahu googu daf ma koo jox ne ma mokkal ko laata armée bi di ñëw Daarul Marnaan bi armée bi ñëwee Serigne Touba ne ma yëkkatil xasida ak rabbi bi ma yashrahu. Muhammad nee na ma jàng ko ca kaw mel na kuy nodd bi ma ko jàngee jàngaat ko ba muy ñetti yoon sëriñ bi ne ma baax na lépp sotti na te yéwén na te na ko sëriñ bi waxee woon rek noona la amee. sëñ Mouhamadou Lamine nee na xasida ak rabbi bi ma yashrahu gii nag karaam ak sëriñ Touba la ca armée boobu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon kéemaan lu jiitu ak gane àddunaam ca picc ya nga xam ne ñoo songoon armée bi Abraha ba mu bëggee màbbu Kaaba ga. xëy na lenn rek moo leen wutale mooy ñi bëggoon a màbb Kaaba ga ñoom ñëpp lu bon rek leen taxoon a jóg moo tax yàlla fayee leen loolu kem seen yéene fa ja'alahum ka asfin ma'kul. bu dee armée bii ñëwoon Daarul Marnaan nag moom ñi ëpp ca ñoom seeni xol Serigne Touba la àndal waaye nag ginnaaw dañ leen a forcé woon liñ doon def moo tax yàlla muñal leen ba ñu bari ca ñoom dañoo mujj tuub jébbalu ci Serigne Touba radiyallahu anhum ba ci sax ki leen jiite woon moom it mujj na jébbalu ci sëriñ bi. bi